jërë ngeen jëf bukki bënn buntu bant bënn bëtam ci foofee fa la waa réew mi toll ak jafe-jafe inondation yi Le Quotidien nañu xeex bi léegi doonatul ngir saafara waame gi waaye di wane sa bopp ne ginnaaw plan Orsec bi fi nguur gi déclenché ngir seppee nit ñi ci ndox mi sëkkal leen seeni dëkkuwaay gox boo dugg ci réew mi politiciens ya fa nekk ñoo ngi wane seen bopp di jël ca tuut sañu am ne dañu ciy jàppale askanu seen waa gox journal bi nañu ñu koy def ñu bari ci ñoom wutuñu ci yàlla li ñu ciy wut moo di aw tur daraja wala militant Bougane Gueye Dany ni ci xët mu njëkku La Tribune na politiciens yi bàyyi coonob askan wi ñuy politique loolee journal bi ne nañu mi ngi ko wax gannaaw ba mu demee woon seeti ak ni mi ku ji askan wi inondé Dany dolli ñu ci ne amul benn rapport bu ñu mën a séntu ci plan décennal lutte contre inondation bi ñuy wax ji gudd gàtt Bougane Gueye Dany njiital mouvement gëm sa bopp ne moo di gaañi dañoo lajj ci wooyu li wàll journal L'Info xëy ñu baaxee ci xëtam mu njëkk lii juri inondation ci réew mi bay dugal nit ñi ci fitna ji ñu nekkee assainissement bu bon dëkkin wu jaxasoo boole kook ndox mu bari moo waral li am ci réew mi tey yéenekaay bi nañu te nag xanaa gën a bees ak gën a xew moo fi am waaye waame gi ci réew mi moom suñu réew di Sénégal yàgge na ko kilifa yu réew mi ak ni ñuy doxalee ci mbirum inondation yi premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye mi ngi ciy wax ak waxtaan ak waa Le Quotidien mi ngi wax it ci mbiri gouvernance politique bay xam le ne kuréel gu ci mel ne au conseil collectivité territoriale ay caaxaan la defu fi dara amalul askan wi benn njariñ ne kenn du ko dégg mukk ci lu soxal réew mi Abdoul Mbaye ne ñaari Macky Sall la ñu am ci réew mi Macky Sall mi ñu faloon muy dox ci farata ak Macky Sall mi mujj doon ab politicien Ousmane François Gueye di Goudia ni ñu ci grand place ak Macky Sall bu mu ci mën di doon daal war nañoo wax lan lañu ko def ñun waa Tëngéej Goudia ne Macky Sall dafa ginnaawal waa Rufisque ba ñu yëg ko te ba muy faluwaat di déggaat monsieur le président de la république ci réew mi suñu 54% dem na ci tey ji ñun waa Rufisque ñooy ñi président gën a sàggane ci Sénégal bu dee dafa am lu ñu ko def nañu ko wax jaral nañu ñu dox ba fekk ko fa mu nekk baalu ko ak ñu àkki xët mu njëkk l'Observateur fekki ko fa moom président de la république mode fast track di wasa gi mu ne woon dafa bëgg réew mi di ko doxee moom la journal l'Observateur ne yëf yi dafa mel ne da ko mujj réer fukki weer ak juróom-ñaar bi mu ko tegee ak léegi gisuñu dara tege ci ndax coronavirus bi fi jaar moo ko téqatal ko laaj la bu sampe ci l'Observateur la Sénégal xëy ñu wax ne ni ñu ko déggee mu waxee ne keroog moom Macky Sall ca ndajem conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar yi dafa mel ne ku nekk ci pexe yaatal gouvernement bi ca kilifa yetee woon ca ndaje ma am na kenn ci ñoom ku wax waa la Sénégal ne ñoo ngi séntu ci gouvernement bi ñu ci mel ne Oumar Sarr maître Aïssata Tall Sall Modou Diagne Fada ak Ousmane Ngom Sonko yi dingat ak a dàq wax ci chef de l'opposition Thierno ne bari na ñu koy soofantal dara taxul ñu koy def lu dul xam nañu xel bu ñu demoon ba war a tànn chef de l'opposition kenn du leen boole ci ñuy war a tànn mu ne it statut chef de l'opposition askanu Sénégal ñoo ko wote woon ci référendum yu 2016 yi te ñiy wër di wax naan soxalu leen soxal gu mu leen soxal moo tax wax ci du jug mukk ci seenu làmmiñ Savon de Marseille Alphée